monsieur le ministre dama dégg fii léegi ku fi taxaw daan ne la lan moo tax ngay sécuriser sëriñ si bàyyi sëriñ see waa ana sëriñ boo xam ne nii dangaa yor say rawaan yoo xam ne ñoo fi mën a jële président Macky Sall nga nekk sëriñ boo xam ne yaa ne woon su Karim su Khalifa Sall duggee ci kaso bi maa ngi moom ñooy bokk ci biir nga wax sa wax mu teggeeku nga bëgg a taxaw fii laa la wax li ñuy wax ragaluñ ci sëriñ bu fi nekk doon sëriñ ñu jox la cëru sëriñ ku fi nekk bëgg a jël président Macky Sall def ko morom ñu dal sa kaw ku respecté suñu kilifa ñu respecté la ku respecté wul président Macky Sall président de tous les Sénégal ñu teg la sa place ragaluñ maa ko wax man Amy Ndiaye ñii bi maa ko wax ma ne monsieur le ministre xoolal ku fi bindoo ne tama ñu tegale ñaari boor président Macky Sall lu leen seen sëriñ jaral ñun jaral nañu lu ko raw moom lañ àndal tey moom lañ àndal suba moom lañ àndal gannaaw suba ma ne sëriñ day jël li yàlla wax mu def ko di koy sëriñ mooy lan ku fi yàlla teg nga ànd ak moom su yàlla jeexalee nguuram nga ànd ak keneen ka fi yàlla teg sëriñ noonu lay doxee maa ngi sant nit ñi di gërëm nit ñi di leen wax ne xoolal ma ne ay président Macky Sall gi suñ bakkan lañ ci teg lu mu leen jaral nañu ko wax. président député taxaw na fii wax lu ñàkki teggin teg ko ci sëriñu jàmbur te pourtant bi ñuy wax léegi maa tey nga wax wàccal nga dellu. Je suspends la séance. La séance est suspendue.